ألف لام ميم صاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أهني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام ورحمة والبركة. الله وحي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar parba seen doom la seen taalibe Jabel ibnu Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor rakki Adja Daba Ñang di jaay ci Bakar moo ñëwaat ak yéen seen émission yóbbalu bés bi. tey nekk numéro 136 ci ndigal suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa Alxaaji Malick Maodo ci thème boobu suñu techniciens yi joxoon Cheikh Bira ak El Hadji Malick Ndiaye mu xista nabi Moussa alayhi salaam wala nga ne histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam. kon Adja Coro Sow yàgg fa tabarakallahu Dembaaram Njaay ñëwaat nañu ci seen yóbbalu bés bi fa tabarakallah. mbokk yi kon fa tabarakallahu ñëwaat nañ ci seen xissa yonent yàlla Moussa alayhi salaam. tey nekk nag deuxième épisode bi suñ fukki jotaay ak ñett ci xissa yonent yàlla Moussa alayhi salaam. boo fàttali ko fi ma yemoon ak yow démb maa ngi yemoon ak yow fi nga xamante ni Moussa nag Chouaïb bi yeewu na ko jox na ko soxna si mu ànd ak ñenn ci waa dëkk ba war a delluwaat dëkk bale di Misra. ndeysaan Moussa ngay dem ànd ak ñoñam nag di dox di dem. ñi ngi dox ndax dëkk yi dañoo sore. ñi ngi dox di dox nañ ba benn mujj gi nag guddi jot guddi dab na leen ñu war a toog dallu fenn nag fanaan ba bas set noppalu su ko defee insha allah bu ñu xëyee daal di continuer waat doxaat wuti fële di Misra. bi ñu ñëwee ba ci benn guddi ci benn àll ci benn xur ñu toog fa mu lëndëm trus lëndëm goo xamante ni kenn mënu la ko wax. ndeysaan boole kook tamit ak sedd dafa lëndëm sedd mooy lëndëm àll bi lëndëm yi nga xamante ni yow ci jëmmi bopp sax doo gis sa bopp ndax lëndëm. waaw Moussa na toog leen fii ñu dallu. bi ñu toogee di dallu rek Moussa seen benn lumière lu mel ni tàkk-tàkk. Moussa na gis dafa mel ni dama seen benn tàkk-tàkk benn lumière. léegi toog leen fii ma dem xooli lumière boobu lan la. su fekkee safara la ma indi ko fii su ko defee ñu mën cee jaaru ñu mën cee niir tamit. su dee leen tamit su ma ñëwee dinaa leen ci indil xibaar. xam naa lu métti métti moom dinaa am lu ma gëstu foofa noonu. ndeysaan loolu tamit ñu war fay jàngat beneen mbir ndeysaan lañ fa war a jàngat beneen leçon bi ñu war a jàngee foofu mooy xoolal Moussa àll bu lëndëm trus gis na lumière bëgg na njabootam nekk ci jàmm mun leen toog leen bàyyil man ma dem. àll bi lëndëm na xamoo lan ngay fekk yow seen nga lumière xamoo lu lumière rek mais ndeysaan mu fas yéene sacrifier boppam ngir teral njabootam ngir dugal leen ci lumière ngir ñu mën a jaaru ndax sedd bi métti na. loolu li muy tekk mooy buñ ne góor warul fëgg dënnam na man maay góor déedéet. góor fëgg sa dënn na man góor laa wallahi jaroo ko ndeysaan. góor liñ koy xamee mooy responsabilité. waaw góor ku nekk war nga doon responsable ba uuf sa njaboot ba aar leen ba situation lu métti métti ba bu danger ñëwee nga fas yéene ko ang yow bàyyi sa njaboot mucc yàlla xam na ko loolu mooy góor loolu la ñu nawee góor loolu mooy responsabilité. waaw ndax Moussa gis na lumière xamul lu lumière gi lëndëm turus nga ne xaaral mu dem wuti lumière boobu ñëw toog leen fi yéen bu leen dem bàyyi leen ma dem sacrifier sama bopp xool lumière bi lan la ndeysaan fa tabarakallah loolu mu nekk lu am solo
alquran moo ñu koy nettali fi mu toll nii nag Moussa dafa mel ni dafay commencé di am importance ndax fi mu toll nii yàlla ñetti caméra bu njëkk ba benn caméra la ko doon topp waaye léegi ñetti caméra la ko posé lay ndeysaan yàlla ngi topp Moussa parce que léegi xam na ne l'heure de la prophétie mi ngi jege si mooy Moussa nag fi mu toll nii ñi ngi koy bëgg a togg nag ñi ngi ko bëgg a envoyé mission nag ñi ngi koy bëgg a def yonant moo tax ñetti caméra ñooy topp Moussa ñetti caméra bankal sa baaram benn caméra bu njëkk bi yàlla mi ngi ko posté ci suratul xasas fa la ko posté mu toppal la angle boobu noonu fa lamma xadal Moussa ajala wa saara bi ahlihi aanasa min janibi tuur naaran qaala li ahli imkusuu inni aanastu naaran laalli aatiikum minha bi xabarin aw jazwatin min annaari laallakum tastaluun allahu akbar xoolal mbokk yi benn caméra ba loolu la ci yàlla wax beneen caméra bi deuxième angle bi yàlla mu ngi ko posté ci suratul Naml fa la yàlla posté beneen caméra ba wa innaka la tulaqa qur'ana min ladun hakimin alim iz qaala Moussa li ahli inni aanastu naaran saadiikum minha bi xabarin aw aatikum bi shihaabin xabasin laallakum tastaluun loolu mooy deuxième caméra bi troisième caméra bi ñetteelu caméra bi yàlla mi ngi ko jël troisième angle moom it maa ngi ko posté ci sourate Taaha xam nga booy seetaan film wala ngay seetaan match ba ci coupe du monde bi léeg-léeg ñu walla action boo xam ne dañ la koy wane dans 3 angles différents yàlla moom tamit mi ngi topp Moussa indil la ko 3 angles différents wan naa la ñaari premier angle ñaari caméra yu njëkk yi wan naa la fi ko yàlla posté benn bi ma ngi ci sourate Naml wax naa la ko léegi beneen bi ma ngi ko def ci sourate Xasas wax naa la ko léegi troisième caméra bi yàlla nga ko posté ci sourate Taaha lan la caméra bi di film caméra bi nee na iz raa naaran fa xaala li ahlihi imkusuu inni aanastu naaran laalli aatiikum minha bi xabasin aw ajidu ala naari huda ndeysaan yàlla loolu la wax moom tamit ci caméra bu la di sourate Taaha mooy li ma la waxoon léegi Moussa nee na toog leen fii nii ma dem xooli la leen li tàkk lan la su ma demee lu ci man tam dinaa indi bu fekkee safara la ma gàddu ko indi su fekkee fu ñu mën a dem la tamit ma jël leen yóbbu rek waaye toog leen yéen bàyyi leen ma dem xooli ko ba xam ba inspecte ko ba xam lan la ba pare waaw ndeke mbokk yi leketi kese naxu li béy ndeke yàlla moo def système boobu noonu def lu mel ne ceeñeer lu mel ne safara def ko noonu taal benn lumière noonu pour attirer Moussa ndeke Moussa la bëgg a envoyer mission ndeke l'heure de la prophétie a sonné waaw ndeke yàlla Moussa la bëgg a yónni Moussa bi mu ñëwee ba jege loolu rek gis lumière bi rek am lu koy woo mu dégg benn voix bu koy woo moo tax ci lañ jëlee sax haatif téléphone lu mel ne haatif mooy waxoon naa la ko ci bi ma tollee ci yaayu Moussa bi ko yàlla di waxee na ko jëlal sa doom bi dugal ko ci cin la haatif ci lañ jëlee téléphone mooy lan mooy ngay dégg liy wax ak yow te doo ko gis waaw alxuraan moo ñu koy nettali ba léegi demal ba léegi ci caméra yi ma la waxoon fa lamma ataaha nuudiya min shaatil waadi al aymani fi l buqa al mubarakatin min shajaratin an ya Moussa inni ana allahu rabbal alamin am na koy woo am ko jékki-jékki woo ko ne ko yow Moussa te bu mu ñëwee fi mu nekkoon ci benn xur la xur ba ci côté ndeyjooram la xur ba féetee am na benn garab bu fa nekk garab gu ñu barkeel moo fa nekk waaw benn pàkk bu laab garab gu laab pàkk bu sell bu set wecc ndax parce que yonent la te buñ koy envoyé mission dañ koy yàlla boo koy recevoir bu lay recevoir da lay recevoir fu set wecc gis ngeen président Macky Sall ki ñu doon recevoir ci palais la lay recevoir du la recevoir n'importe où kon yàlla tamit woo ko ci benn terrain neutre la woo Moussa am luy woo Moussa pàkk baa nga set wecc ma ngi ci benn garab ba nga fa ci pegg ba ci benn xur pàkk bu ñu set bu laab ndeysaan am lu ne Moussa di wiiri ndeysaan te Moussa bi ko kàddu gi wooyee Moussa lépp lu nekk ci moom day déggandoo ndax kàddu gi ni mu neex ak kàddu gi ni mu amee solo musul dégg kàddu gu neexee noonu an yaa Moussa yow Moussa inni ana allah man maay yàlla rabbul alamina kay boroomu mbindeefi allahu akbar Moussa ne waaw nga demaat fële sóorum taa lu mu waxoon inni man yàlla
ana rabbuka maay sa borom. allahu akbar. Moussa ne sama borom mooy wax ak man. na tekk di ko déglu Moussa na tekk mu ne ko faala na nga summi naxaleeka say ñaari dàll innaka bil waadil muqaddasi tuwa fi nga nekk pàkk bi nga nekk dafa tere bu nëtt la bu sell la daal li nga summi ko waaw summi daal li nga nekk summi ko laa wax Moussa daal di summi dàll yi wa ana axtartuka fastami lima yuha man yàlla maa la tànn ci biir nit ñi dafa naa ne xam nga bi nga nekk xale ba léegi maa ngi la topp kon yow nekkoon n'importe qui maa la tànn Moussa na tekk di ko déglu dama bëgg na nga déglu bu baax fastamix na nga déglu bu baax attentivement écoute-moi attentivement et bien tout ce que je vais te dire allahu akbar Moussa na tekk di ko déglu waaw ndeysaan li ma lay njëkk xamal mooy balaa ma laa wax li ma lay def dama laa bëgg a présenter maay kan inna nii man yàlla man ana allahu man maay yàlla laa ilaha illa ana amul benn buur bu dul man Firawna day sóob rek benn danaan wax mooy yàlla kenn yàlla mu fi man maay yàlla yow Moussa Moussa na tekk di ko dégg fa'buduni man rek nga war a jaamu bul jaamu keneen nii jaamu Firawna bu leen topp yow jaamu ma mun Moussa wa aqimi salaati li zikri na ngay faral di julli te di ma fàttaliku waaw ndeysaan Moussa na tekk di ko déglu ndax balaa nga ndax yàlla dafa war a présenté wu lu tax ma lay wax lii nag ndax bisu penc léegi mu jot te bisu penc bu ñëwee kenn ku nekk dana la fay li nga liggéey woon inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima tas'a bisu penc ngi ñëw te bu ñëwee kenn ku nekk li nga liggéey dinaa la ko fay kon jaamu ma te di ma topp yow Moussa waaw kon yàlla présenté wu na ba pare ndax bëggul Moussa tiit ndax balaa ngaa wax dafa fekk mu présenté wu su ko defee Moussa du tiit oh mbokk yi jàng jeexut waaye waxtu waay jeex kon ngeen teg fii seen baaram incha allah ba ñëwaat ak jàmm ngeen am jàmm ñu am jàmm ñu fanaan jàmm ba beneen yoon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu